asalaamaaleykum asalaamaaleykum waa aduna ginnaaw mu nuyoo suñu sëriñ Serigne Dame Diouf labaay bi yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la télévision autrement de Ndongo Lo sans émission dëggal jubal leer toujours copier mais jamais égalé tey nag ndeysaan bu ngeen gisee ma ñëw nii génne en direct ku ne xamal ne man moom macha allah gis naa def en direct trop parce que jëm beeg temps yi ko mag la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV tout le temps tamit yeneen gars yi ñuy envoyé seen ay vidéo rek di ko teg mais gën ñoo def direct tey nag su ma génnee nii la Tonkin des artistes moo aay muy Mame Cheikh Niang le petit frère de Ndongo Lo ñu ni loolu xew ba kañ la ñu ne ndeysaan sur lendemain tabaski fii ci Pikine deuxième revue muy soirée xawaare en live ngeen àndandoo si ak Mame Cheikh Niang muy dugg ba nag si entre 2000 francs la couple 3000 ñu ni kañ la yow xanaa sur lendemain tabaski fii ci Pikine télé bu bees deuxième revue ànd ci ak Mame Cheikh Niang soirée en live dina neex dina Mame Cheikh Niang nag ñu ngi si woo waa àdduna bi yëpp rawatina nag waa àndu far si Ndongo Lo ñëpp bàyyiwuñ kenn gars yi daal sur lendemain tabaski destination Pikine la àndandoo ak Mame Cheikh Niang soirée xawaare gars yi du yomb de